واجهتني علا العلي في رقادي. Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñuy déglu ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi tey toog fii ci ndindi ci kanamu Cheikh Abdoul Karim Mbacke ibnu Cheikh Modou Fadal di taalibeem waaye di ñaanal kilifaam yi ni mu ko baaxoo defee di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sun borom yàggal ko lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba lépp mu defee ko na mu ko soobee waaye di ñaanal bu baax a baax Serigne Abo Mbacke moom Cheikh Modou Fadal yàlla defal ko aw fan wu gudd ak wér ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Bamba lépp mu defee ko nam ko soobe moom it ñaan googu ñu ngi koy wëlbati di ko ñaanal ci jëmmam ji sunu borom yàggalal nu ko fi te mayal nu ko wér ba yéeneem ci liggéeyal Seexul Xadim lépp mu defee ko nam ko soobee ci barkeb Sëñ Ahmadul Xadim sëñ bi xanaa bëggoon kàddu yoo xamante ni rek fii nu toll ci jamono nga xam ne ñu ci bare bari xamatunu lu bare bari wala seeni xel dem na ñenn ñi dañ leen a fëkk ci seeni jikko ñenn ñu fëkk seen xel ñenn ñi wërsëgu àdduna fëkk seenam xel ñenn ñi daraja fëkk seenam xel ñenn ñi bëgg gis leen ma moom it fëkk seenam xel jamono bu mel noonu nag bu nu amee kilifa gu mel ni yow wax dëgg yàlla dinañ bëgg déglu say kàddu bu ngoon rek loolu ci mën a dimbali. jërëjëf sëñ Saliou maa ngi bég ci seen waxtaan wi ngeen doon def ci Sëriñ Fallu ci wàccaay màggal gi waaye li ma ci gën a béglu mooy fi ngeen tàmbalee ci sëñ Muntaxa bi nga xam ne mooy sunu Sëriñ Tuubaa fi mu toll bi bis bi ñëwee sëñ boo dem ca di ko laajiwaat ndigal ndax sëñ boo lu muy def da ciy laaj ndigal sëñ bi loolu moom du ko foye moom demee sëñ bi jox ko ci ndigal ñun ñëpp di ay taalibeem mu wax ñu ne nañ waajal bis bi te fonk moo tax bi ngeen ci defee seen waxtaan wu bi ngeen ci def ñun ñëpp nu di ci bëgg suma xol sedd na te yéen li ngeen ci jullu mooy yàqale lu baax rek ndax màggal gi bi day ñëw ngeen jël seen rajo ak seeni jëmale ko ci bis bi ngir bëgg ñëpp dégg ko ñëpp waajal ko loolu bëgg lu baax rek ngeen ci jublu kàddu yooyu nga wax nag te mu ngi sama digganteeg nit ñi fii dafay bari nit ñi fii ñëw lool te dañuy daje fee ci sama kanam dama leen di wax ne leen bu ma leen neetee yàlla na yàlla faj seen aajo ne leen doy ndax bu ma leen ko waxee ba noppi yéen ñëpp ku ci rocc ku ñëw ci fii ma toog ne waxaat ma ñaanal la it la ma la boole woon kàddu nga ñaan nga ma la boole woon ak ñëpp rek moom laa lay ñaanalaat ndax genn ñaan googu rek la am te itam yàlla na yàlla faj say aajo kuñ ko waxal te déggoo ko man mënuma la ñaanal ndax du ma xamante lu ma lay wax moo tax bu ma leen ne yàlla na yàlla faj seen aajo rek mu leen doy ndax man mii ngeen di wax del si man nan ma ñaanal ma it samay aajo man ki ma leen di ñaanal ne na faj seeni aajo moom lay ñaan mu fajal ma samay aajo bu ma tawatee sax moom lay ñaan ngir mu saafara ma ñi nga xam ne ñoom lay tudd itam muy ñu baax ñi nga xam ne ñoom lay tudd waxuma ne ñoom ñooy faj seeni aajo waaye nun gannaaw doonoo melo ni ñu war a mel xëy na buñ ñaanee ñoom ñi nga xam ne ñu baax lañu doomi Sëñ Tuubaa ku ne xam ne niñ mel yàlla dana leen ruus bëgg leen
ba bu ñaanee ci seeni jëmm lañ ñaan yàlla mën nañu ko may ngir seen mbaax ñoom loolu laa leen di wax te loolu rek moo am moo tax may wax nit ñi ne leen li nga xam ne daal moo gën a baax mooy ku wax ne sëñ Fallou sa waay la sa xarit la sa sëriñ la ba nga ñëw nit di seet si ma booy dem sëriñ ci bi ngay yóbbaaleel ña nga fa bàyyi mooy yar ak teggin ak mbaax rek war maa nit ñi di leen màggal di leen teral ndax nit ñi yàlla dafa leen bind ba noppi bëgg leen kon nag ku leen di teral yàlla nga ko seqal ku leen di toroxalit yàlla nga ko seqal kon nag bu ngeen demee seen waajur yu bu fekkee ñu ngi dund dee leen teral di leen màggal di leen sutural bu fekkee jóge nañ ku ci say waajur di demit nga di ko ñaanal foo tollu gu dégg bëccëg dëkkandoo yi ngeen di leen sutural leen teral di leen màggal di baax ci ñoom di lewet ci ñoom ku ngeen xam ku ngeen xamul na ngeen ko yemale ndax ñëpp yàlla soxna la leen bëgg na leen ku ngeen ci talal rek moom ngeen ko seqal loolu rek laay wax ngaa ñu de saa bu nekk waaw ñaan gi nekk fii de weesuwut loolu yàlla na yàlla faj seeni aajo rek waaw jërëjëf jërëjëf ñu ngi sant bu baax a baax sëñ bi ñëpp a ngi lay ñaanal yow it suñu borom defal la aw fan gudd ak wér ndax fii moom wax dëgg yàlla buntu la boo xamante nii ku fi indaalee jaaxle suñu borom saafara ko waaye ku fi indaalee tamit sàkku dara la ngay sàkku suñu borom bu gënee dina la ko saafara loolu wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan di la sant daal bu baax a baax xol yëpp sedd na ci yow wax dëgg jërëjëf Mbacke jërëjëf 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 amiin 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 barke si amiin ak si amiin barke si jërëjëf Mbacke jërëjëf واجهتني علا العلي في رقائي Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor